weeru Joal woowu mu fa ñëw ba weeru safar wi ñu bari fekk nañ ko fa maanaam ci la ko Samba Law bi fekkee Jolof ni ko maag yow mënuñoo bokk suuf si loolu tamit am na histoire ndax am na bis mu laaj ko waaw suuf su toll ni Jolof bu dee xajuñ ci maag yow nu ñuy xaj sama der bi xam dañu ko déet Mbàkke bul fàttali ko waaw Samba Law bi ñëw ne fa Samba Law bi nag heureusement si ñun si ñëwul si ñun heureusement ci ñun ba ko fa maam Abdouloo fekke yéen a ngi seetaan Latyr TV kenn musul gis ci àddina ay nit di la wut ngir bëgg laa jot nga dem di dëkk ngir xaar leen fa ngir mën a daje ak ñoom dëgg la ba mu ne rënkum ak ñoom nag la leen gañe foofee bis boobee la ñu dëgmal muy le 10 août waaye bis bala sax ñu di ko fàttaliku mooy bisub sëngeem loon bisub tiitaange la woon du woon sëriñ bi ndax sama borom waajal na ko waaye ñim affronteel sëñ Saliou waaye jërëjëf si ñaawi dul wax naa la fii démb ni la bi muy dal xel ci moom rek mooy àjjuma ci takkusaan le 9 août Cerno Ibra Faati bàyyi koo ca Ndar Ibrahima Fati sami ci bayti di góor jël saxaar gi wàcc Louga dem ci suñu mar ñaan ngunjura ni ko fas woo xam ni du tële laa bëgg ndax booba tubaab bi wax naa ak moom te xamal ko ni dinaa campeloo Leclerc commandant Leclerc ba suba ci tisbaar bu amul nag sa mag ji fu mu nekk danañ ko fa fekk Cheikh Ibra Faty ca njàmbar gaag ngor gaag dëgër ga bëgg gis sëñ Tuubaa balaa leer xam ne keroog ko wax nañ ni sëñ Omar ñaan ngu njura dañu ko fas wee taxaw yafalum ñetti nawet la ñetti at waxuma la tële waaye du tërëf Cheikh Ibra Faty ñu takkal ko mu départ pexe yi am ci diggante ba ngir mu réer rek yépp am na ci waaye fekk na booba mu xam-xamu ilmu fëlëk waaw waaye lu jiitu loolu maanaam damay wax njàmbaaram googu maa ngi doon ñëw ci xasida xasbunallahu wa ni'mal wakiil ci takkusaani ajuma jooju waaye ku ne xam na ni Touba sëñ bi da koo bëggoon def fa juróom-ñaari at fa la ko Sayyiduna Muhammad fekk tamit sallallahu alayhi wa sallam jox ko garaatu xutbu samaan ba noppi mu ne ko bëgg naa lu ëpp lii sëñ Tuubaa bu doon kuy doyal lu baax bu ñu ko nee yow yaay représentant de Dieu sur terre day baax day wax pare naa sama mission mat na bokkul ak kenn ku yàlla sàkk maa la ko wax ambition bokkul ak kenn ku yàlla sàkk ci détermination waaw nit dina am ambition ñàkk détermination xañ ko lim soxla waaw nit dina sànni bu tam fu sori ni fa laa jëm waaye ñàkk détermination xañ ko yegg fa sëñ Tuubaa daa boole ambition bi ak détermination bi yemu ci ku yàlla sàkk waxanteeg ñool màkk dégg nga bàyyi Moussa Ka du mën a ñàkk ci jotaayu yoonu génn waaw buur yàlla daa di signé jox yoneen ba mu signé gaaña daa di jiital Bàmba lisaanu xaal daa di waxanteeg Bàmba lan la yàlla signé mooy lim ni woon rasulullahi ci ñii nga àndal laa bëgg a bokk sëñ Ablaye nga koy wax léegi ahlu badara ko dar te ci ñoom la bëggoon a bokk mu départ tey suba gannaaw suba ahlu badar ni ko ñoo ngi nii dafay jógee samedi rek bët set ahlu badar ñëw boobee la jëkk a gis ahlul badar ba mu xëyee suba dibéer lan ko dar bi muy dem la ko gaa yi dar xanaa bu bëggoon a bu doon koy doyal déedéet yow seetlul dama xam nga sëñ Tuubaa mbiram boo koy setantal sax nag da ngay dof waaye jar naa setantal sëñ Tuubaa te dabur boo koy def ci mbiram ab dox ngay doon da ngay dof ak a wér rek waaw bërki démb lañ la takkal garaatu xutbu zaman ni la yow yaay représentant di Dieu sur terre xalifatullahi fil ardi yow la nga xam ne bu doon da ngay doyal lu baax da ngay aj say loxo keroog nga naan am naa ndam nga jël sa bët loolu ni ko bëgg naa lu ëpp loolu ñu ne la lan nga ni ñi nga àndal laa bëgg a bokk ci ñoom la ilaha illallah signature baag ya ca xew yépp xew ba mu am nga wari rek ama bay sa sin
ama bay sa sin la mu wari rek ñu ni ko fii nag yaa waxoon yàlla ni ko wajaal xarimana xariman amina wa kun bi xifzihi kafilan daamina wajlub lahal xayra ñu ne dina jàmm di jóge fu nekk di ñëw ci dëkk ëtt bi Touba Mbacké di ma fekk Touba minal jihaati ci côté yi asitti juróom-benn yi xam nga ñun bu ñuy wax ay jiha fi mu toll dañuy wax kanam ak ginnaaw ndijoor ak càmmoñ déedéet Sëñ Tuubaa dañuy boole kaw ak suuf moo tax muy 6 waaw asitti ñun fu mu toll bu ñu lay laaj ay jiha ñun bu ñu lay laaj ay jiha ñun bu ñu nee kanam ginnaaw ndijoor càmmoñ dañuy yaakaar ni jeex na mais Sëñ Tuubaa dañuy jàmm ji dugg Touba nay jóge ci kaw ak suuf ak ndijoor ak càmmoñ ak kanam penk ak sow a sitti wak fi anil afaati yàlla ni ko yaa waxoon loolu comme da nga garanti lu woon sa sécurité fii garanti naa ko fi lor du la fi fekk te signé nga génnal 13 jours après Korité ama bay sa sin ci la Seex Ahmadou Bamba départ sañ ci Mbacké Bari Jolof def fa kori wa jeexal fa kori wa diggi Tabaski tam xarit ca diggiw gàmm wa ca ñeenti fan yi la jógoon booba mu waxoon ni xarajtu yawma sabti rabion safar li xidmatil muxtaari afdalil basar Mbacké Bari Jolof 5 mois la fa def 5 mois kori la fa jeexale diggi Tabaski tam xarit ca diggiw gàmm wa ca ñeenti fan ya mooy génnam bu njëkk ba génn bii nga xam ne bi sëñ Daaru Musti yegsee la mooy fajar góog yi mooy 18 safar moo waral xarajtu yawma sabti saamini asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar mu waxoon ñu nag benn bayit rek sababu sama absence ci Sénégal mooy yàlla daf maa defal daraja joo xamante si nii bu bees ma ko takkalee te lay amut fu lu ne dinañ ko di ngeen ko dégg. yónnee naa Youssou néeg bi ngay tudd nii mu tëddee woon fa xalwa bi. xam naa sa Youssou dina ko xool. waaw foofu yi ci bayti ci Darou Khoudoss. ci jàkkay sëñ Mbacké Madina ji. jàkk ji sëñ Mbacké Madina defar. fi la defee woon l'antikaaf ji fa la ko njool maa ko fekk. waaye fukki fan ak ñett la sëñ Touba ñëw. ca Mbacké Bari ci ñëw gi nag diggante boobu entre. tam weeru Joal boobu mu fa ñëw ba weeru safar wi ñu bari fekk nañ ko fa maanaam ci la ko sàmbalaw bi fekkee Jolof ni ko maag yow mënuñoo bokk suuf si loolu tamit am na histoire ndax am na bis mu laaj ko waaw suuf su toll ni Jolof bu dee xajuñ ci maag yow nu ñuy xëy sama der bi xam dañu ko déet Mbacké bul fàttali ko waaw sàmbalaw bi ñëw na fa sàmbalaw bi nag heureusement si ñun si ñun heureusement ci ñun ba ko fa maam Abdouloo fekke maam Abdouloo fekk gi mu fekk foofa sàmbalaw be di seet si sëñ bi ci Mbacké Bari Jolof far fa fekk sàmbalaw be di njibbi jaar ca fa ñuy defee tampon yi chef fa ñuy defee kase yi chef de canton ya mu gis fa kaseb sàmbalaw bi ñu koy réparé mu jël ko dóor ko ci suufu këyit taqal ko lànkar dóor ko ci suufu këyit bind ca kaw ni gouverneur général yow man Cheikh Ahmadou Bamba man sàmbalaw bi ak Cheikh Ahmadou Bamba na nga xam ne noppi nanu fu ñu la fekk bettunu la loolu moo nu sauvé ñu réclamation la ko nit ñi def nag tem sax ngay gis ku ciy jéema noonu maam Abdouloo waaye damay wax ni ñun danoo war a wutal maam Abdouloo ak màggal. ah bon. dogoon ko nag demam ngi wolof nasaraan. dëkk billaahi ñëpp dem ni daal te moo kalaame. waaw néeg baa ngi nii ca Mbacké Bari Jolof néeg bi dañ koy yeesal ci ndégalul Serigne Cheikh Ndiorel mi nga xam ne mooy xalifa. ba tey dëruñ ko nag. waaye ba tey nañ noonu suuf sa nan meloon noonu lañ ko bàyyi suuf sa ca borom Touba génne woon rek suuf fa ne ba tey néeg baa ngoog jërëjëf sëñ Modou Mbacké jërëjëf Mbacké néeg baa ngi noonu. en 1964 xam nga dëkk bi bi sëñ Touba demee. dëkk bi daa géntoon. waaw ndax fa la bàyyi maam Thierno Ibrahima Faty ak njaboot ga. sëñ Fall. bi maam Thierno ñëwee fajar googu. fekk muy bàgg rek di laaj ndax Thierno yegg seegul. ndax Thierno yegg seegul. waaye ku jëm ci lu toll ni lii borom Touba jëm. minute bu nekk ka nga yónni woon ngay laaj ndax yegg seegul ragaloo fi nga jëm. walaay dëgg la. sëñ Touba nee na man ab cantaakoon laa du ma mas a jàmbatu
katabtu wa inni shakirun lastu zastika du metti ba ngeen dégg ni Ahmadou Bamba ni fu ngeen ma jël nu ngeen bëgg a def ak man Sëñ Tuubaa nee na déedéet damay sant rek lu xew may sant man cantaakoon la inni shakirun lastu zastika du ngeen dégg mu ko ma jàmbat su nga tubaab bi ku mu fi jële woon ku dul borom Tuubaa waxuma la Ndar waxuma la Kokki jeewal ngay wax ak say mbokk barke Serigne Touba dëgg nga wax de jeewal ngay laaja fan laa jëm waxuma la Kokki waxuma la Louga waxuma la Ndar Sëñ Touba rek la nu àndal mu leen di soññ ngir ñu gaaw subaam googu borom Daaru Muxti yegg si mu mel ni ku ko longu jiit léegi moom Cheikh Ibra Faty dox ba mu yàgg sëñ bi taxaw boobu Cheikh Ibra Faty koy nettali mu ni rett ne ko Cerno dara matuma nettali Cerno bu ma yàggal maanaam boobu Sëñ Tuubaa yàkkamti naa dem moom Cerno bu ma yàggal Cerno dara matuma nettali Cerno Cheikh Ibra Faty wuyu ko mu ne ko bi ngay wax ak làppatoo bi xorondoom yi doon dox sa diggante tànk yi maa ngi leen di seen Cerno ñu daal di dox tuuti jub buntu kër gi Sëñ Tuubaa freiné tudd yàlla ci kaw Cheikh Ibra Faty gestu ko mu ne ko Cerno sa borom xamal na ma dugg ci sama kër gi xaraam na ci sama jëmm Cheikh Ibra Faty taxaw Sëñ Tuubaa mel ni ku nar a dogi yoon wi mu dugg takk Abdullahi génn tolloog moom ni ko bismillah sëñ bi génni gees muy fas wi mu dugal tànkam ci diggalu fas wi njibbi ci kaw fas wi mu dox ay jéego mu téye biir noonu bi ni ko ana Mouhamadou Moustapha ak Mamadou Fadilou Cheikh Ibra Faty daw jëli sëñ Mamadou Moustapha ak sëñ Fallu Mbàkke mu teg loxoom yi ci seen bopp ya ñaanal leen dénk naa leen yàlla dénk naa leen rasulullaay dénk naa leen seen bàyyi Cerno waaw léeg-léeg nga gis na koo xam ni dénk naa leen seen bàyyi Cerno ji da koy woyofal déedéet Sëñ Tuubaa bu ko waxul it jëf na ko Cerno la ko wax Cerno bu ko waxul sax da koo jëf kan la leen bàyyee fii kaw suuf si kan la leen bàyyee bu waxul ni dénk naa leen seen bàyyi Cerno da koo jëf def na lu gën a garaaw wax kon mu leen bàyyee déedéet ba Youssou boo xoolee image yi ma la yónnee am na ci bu am ay feles yu bari feles googee ca guy googee foofee bërëb boobu noonu foofu la sëriñ bi toogoon lii sëñ Saliou Samb di wax foofee la ko waxee woon bismillah dénk naa leen yàlla dénk naa leen yonent bi dénk naa leen seen bàyyi Cerno maam Cerno jàpp leen di dox am lu sëñ Tubaa laaj ko mu bàyyi leen dugg ñukku box ko di indil sëñ Tubaa sëñ Fallu Mbàkke nee na bi maam Cerno di ñukku di jëm sëñ Tubaa di ko joxe loolu mu sëñ bi laaj ko naan mook sëñ Mor Moussa ñaan wala Baye Ibrahima ngay daw Baye Ibrahima ngay daw maam Cerno ñëw jox sëñ Tubaa mu doxal téye biir noo bi ñu ko Cerno bu nu saalañ Cerno Cheikh Ibra Faty wuyu mu ne ko nanu jàng nanu yaru Cerno ñaar yooyu bu ci benn naree ñàkk nan yaru daal di doxal jéggi yoon bi jullee fay naa ngi melax puus keroog la dajeek tubaab bi keroog la ñu xam ni mbubbi góor yépp mel ni mbubb lañ ko waroon a dagg solal ko kenn ñi ci des yépp sol mbubbi jigéen waaw bu ñu ni woon ku kaala wooti dem maa yomba góor ñépp musóoru tey raamal Bamba dajeek tubaab bi ñëw jeewal jëflante fa ak tubaab bi ci bis boobu lu jaroon loo xam ne sëñ Tuubaa jeewal rek la amee ndam moo tax mu ne billaahi faaraxtu nasaara jéewali wa gayrihi qatan bila tanawuli jeewal rek sëñ Tuubaa am na ndam ndax mbooloo bi mu dajeel ku daje woon ak ñoom te doo borom Tuubaa boo yegsee li la njëkk a wax waaw nga ciy teg ak nu ngeen ko bëggee fu ngeen ko bëggee booba nit ku ñuul du xoolub tubaab waxuma laa di dëgëranteeg moom bopp Cheikh Ahmadou Bamba fu mu mas a wàcc nag nee na yàlla bi muy lal dënd bi jaamoo ko tax jaamu ko rek a tax nee na ma wàcc jeewal jaamu yàlla julli ñaari rakka gawar gi wàcc ci descente bi pënd bi jóg bi pënd bi wóoree ba ñu gisee nee na lëkk rek ànd ak ki koy làppatoo ñëw ni ma ñetti directif moo am nga jóg nu dem mbaa ma yeew la yóbbu mbaa ma yóbbu sëb néew Sëñ Tuubaa ni ko nee na moom loolu ma sama kilifa jox ndigal Sëñ Tuubaa ni tekk ba yàgg ni ko nee ko ki may jox ndigal man Ahmadou Bamba nee na fii laay fanaan waaw Sëñ Tuubaa da cee dool ni booba jant baa ngi fii nee na damay jàppal farata lañ ni nan ma song yóbbu ma ci seen doole bi ñu ma jubee fekk may masaa ñu seen sama maaru ji daanu lu mel ni mbir fereen ba ca ëllëg sa ca dimanche nee na maa leen yeeloo
moom nga dégg Baye Moussa Kanaan keroog la daam riñaane baari fajari gaaw ba maal abraari dajeeg tubaab ba daal di yendu jeewal fanaan fa mbóot yërëy na duñ ko siiwal bi muy ñëw Mbàkke Bari Jolof sëñ Mbàkke Buso la bàyyi Touba pour bañ gaañu yegsi sëñ Touba leen rek la daan digle lu ñu ko dul defal mooy bu ma fi kenn fekk waaw wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri zanna fañ bilaadari kii ñu wane léegi mooy Serigne Cheikh bërëb baa ngi noonu feles baa ngi noonu di jàll sëñ Youssou mi ngi nii fii la toogoon waxtaan ak loolu waaye xam nga waxtaan wi sëñ Saliou fii li ma ci neex bi ko sëñ Fallou di nettali Youssou am na vidéo sax bu sëñ Fallou di nettalee loolu boo xam ne moo ko waxal boppam moom Cheikh Mouhamadou Fadal vidéo bi ñu ko mënee am sax son bi mu jóg mi ngi noonu vi son bi yëkkatil ñu son bi léegi ñu déglu li sëñ Saliou di wax sëñ Fallou ko wax yëkkatil moo woo ma maag sëñ Moustapha ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone fekk ko ci penc ma am na foofu garab goo xam ne sax garab bu gudd gudd dañ ko war léegi waaw wan nañ ñu ko foofu lañ taxawal boobu fa taxawal fas fa ci ko di war dañu woon ñëw ci wetam waaw ñaan ci ñaari bopp dañ ko jënk leen yàlla maa ngi dem waaw mu ngi noonu xam nga lu ci neex mooy bi mu nee maag sa mag ju baax ji fii lañ toog mu yëg ca façon ñu di ko xool ba gisatuñ ko waaye xam nga am sax njaboot ñu toll noonu loolu ci image lu ñëwantalu la lu ñëwantalu la bu fekkoon nit la waaw bu fekkoon moom borom Touba nit la loolu lu ñëwantalu la am sax njaboot am lu ne ci yow nga bëgg koo def ci ñoom noppeegoo ci ndax Baasin ba Yaasin moo leen ko jàngal ñaar ñii ak sëñ Omar Mbàkke gelongal sëñ Touba leen dalal Baasin ba Yaasin waaye ngay tàggoog ñoom te li nga bëgg a def ci ñoom noppeegoo ci saayir waaye xam nga ni ki ko ni diggante jàng ak yaru bu ci benn naree ñàkk nan yaru mooy jàng moom mën naa leen koo roof kooku lu mu bëgg a def ko dëgg la lu mu bëgg yàlla fekk ko ci sëñ Touba lu mu bëggal nit yàlla fekk ko ci bu ko neexoon lépp lu war a jàng ñoom ci minute mu def ko ci ñoom ndax bañ ko fekkee gànnaar ñoom ñaar kat te mu jënd téere yu bari dañ leen fab leen yóbbu leen ca dal ba benn bu ci ne xaraf fu njëkk ci ndijoor ba ci bi mujj ci càmmoñ ne ci seen bët dal gaaw a mokkal geeg bañ a fàtte gi maa ko téye maa ko gàddu maa la ko wax moo tax sëñ Fallou ak sëñ Mourou Moustapha ñoo raw ci réew mi dëgg la Mbàkke Bari nag xam naa su ma avancé damay daal di dugg ci yoonu géej gi waaw mais dama bëgg a des Mbàkke Bari tuuti parce que dafa waxoon Cheikh Ibrahima Faty bu fi mënee ne baax na bu fi mënee ne waaw boo fi mënee des waaw ci jàngaleeg yar téye njaboot gi baax na waaye bu fekkee ni xat na fu mu teeye rek defee ko fa xam nga Mbàkke Bari de sëñ bi daa jàll rek ñu lakkalu ko daanaka waaw yàggul dara rek ñu lakk ko Ceerno lakkaat ñu lakkaat maam Ceerno est-ce que xam nga ne da doon wër fu mu dëkk ñu lakk ko fu mu dëkk njaboot Sëñ Tuubaa gi dañ ko daa lakk waaw exil ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara yoonu géej gi ku ko nettali te tuddoo borom daaru xamoo dara sëñ Daaru Musti la fi Sëñ Tuubaa bàyyi muy dëkk ñuy lakk fu mu dëkk njaboot borom Tuubaa gi ñu lakk ko mu lakkaat ko bërës na am sàq lal ciy mbàjji tëral doomi borom Tuubaa yi taxaw ci biti bu bët set waaw borom Daaru Muxti am sàq mu ñu vidé dugub ji nekk fa maam Ceerno bërës na ko lal ci mbàjji dugal njabootu borom Tuubaa gi ci biir ñu fanaan moom mu taxaw ci buntu wéeru ci buntu sàq bi lu ne dañ na ko dëgg la feebar bi bi mu ñëwee borom Daaru Musti bi sëñ Mouhamadou Yadalim borom Touba wàccee liggéey wax nañ ne Baye Moussa Ka sax maa ngi tuub ci waxin wi waaye Baye Moussa Ka dañ ne keroog la Cerno Masa jooy ci dunya lu garaaw daa xew foofu mooy Cheikh Ibrahima Faty dafa jox yàlla garanti boppam ak waajuram ak sëñ Modou Awa Balla waaw kooku bëgg sëñ Touba dañ ko ma naree laaxaan borom Touba doomam yi mu ñëw fii ma naan ko fii mooy xabrub kii fii mooy xabrub kii fii mooy xabrub kii yàlla na nga jël sama ndey soxna Faty sa mbaa nga jël mu Awa Balla may door a am mi ma jot a am dëgg la mais nag gannaaw bi nga baal ma foofu Mbàkke Bari laa bëggul génn rek parce que Mbàkke Bari nga ma laajoon yii yëpp nag ci li gaaw Mbàkke Bari yi la waaye dëkk bi dafa gent waaw ndax tuxu yooyu te bi sëñ Touba ñëwaateet taxul foofu dekkiwaat Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké
moo ko dekkal en 1964 63 la ubbi jumaa ji 64 mu dekkali Mbàkke Bari Jolof na mu ko tegtalee sëñ Seex Coro way juru sëñ Seex Jorel di doomi sëñ Seex Afsatu ma nga xam ni dañuy wax ni moom ak sëñ Balla Coro ñooy ñaar ñi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mujj a gis ci ay doom gannaawam la sëñ Masamba Mbàkke feeñ dëgg la sëñ Seex Coro la sëñ Fallu wax ni boo dogee yoon wa na nga dox nangami jéego boo gësee da nga daj bonn borno ca jàkkay borom Tuubaa ji la bokk boo doxaatee nangami jéego ci sa wetu càmmoñ da nga jot benn borne ci jàkkay borom Tuubaa ji la bokk sëñ Seex Coro way jur sëñ Seex Jorel mii wan ko 4 koñ yi sëñ Seex Coro def noonu mu ne ko boo jógee ci jàkka ji doxal janoo kër gi boo tegee nangami jéego na nga puus borne boobu mooy borne bu néegu sëñ Tuubaa bi dëgg la macha allah jërëjëf sëñ Saliou ñëwal nga ñu ci départ bi ak dikk gi wane